Wawa deuxième combat ki raw gadu ki hangok demi final wawa Omar bu fe marlo ngeenako saborule deuxième demi final Karamofa raw gadu hangok wawa Mohamed Rabiou Bahoum Karamofa deuxième combat Karamofa. Wow. Wow. Deuxième combat demi-final raw gadu hangok na Jofior Pouday Omar Boun Marloj ngeenako saporule ngeenako tena faray sa xunja mak sa xalata yexale Wow. Allo. Wow. Deuxième demi-finale Ndessane. Tanan dikan def Ndessane. Taw boy lu nga ko wala lu ngi denkum dankam ali nak mak xena tay jorof ndaxar makan na faka yaaj. Na la ko li yok la fele bu deuxième demi-finale raw gadu. Jem Musa nong Omar Boun tena be ka sa wow. O bon bu ner ta final ndessane ama fa sa forum ngena.